cat dafa bokk sur les métaphysiques de la nature. Les métaphysiques de la nature mooy environnement bi mystique bi ci nekk force yi ci nekk énergie mystique yi ci nekk cat ci la bokk il fait partie. ni mu amee yu positif dans la nature noonu la amee yu négatif. ni làmmiñ mënee wax dara mu defaru ñaan mu am. souhaité loolu nekk. noonu la mën a tamit wax lu négatif loolu réalisé wu. moo tax cat n'est rien d'autre que loo xam dafa bokk ci. métaphysique yi nature bi moo tax nature nga koy dindee nit nag dana ko judduwaale. moom cat waaw. nit dana ko judduwaale. dañoo ñu catu ay maamam ak i baayam cat la topp ko moom. allahu akbar. ci moom waaye bu boobaa ki koy def xam nga loolu sëriñu technique la sëriñ dafa am ñeenti niveau. ñeenti niveau waaw sëriñ dafa am ñeenti niveau sëriñ. am na sëriñub jinne. waaw sëriñub jinne mooy ko xam ne ay jinne la yor. boo ñëwee jinne yi def lii. mu jommal la defal lay affaire mu jommal la jinne yi defal lay affaire loolu bu boobaa daf lay dugal ci ak xërëm boo deful ndànk parce que da lay def yu daganul. da lay utiliser loo deret ci barab yu daganul wala mu utiliser la daray mbaam xuux. wala yu mel noonu foofu la lay jëmee moom. daf lay def loo yu daganul. beneen sëriñ boobu mooy sëriñu technique. sëriñu technique mooy formule la rek ngay xam. kii dikk ni la damaa bëgg nangam nga ne ko doon da ngay bind aaye sàngam boole koog reeni nangam na sangoo ko loolu sëriñ technique la bandi sax mën na ko mën. mën nga nekk bandi mu xam kay fee yi. waaw mën defar ay kay fee waaw dëgg la de. donc loolu du sëriñ ba tey sëriñu technique la mu am sëriñu secret. sëriñu secret mooy day xam ay code mooy asaraarkat. waaw di côté di décoté. di décoté waaw da ngay jël aaye bi zik bind ko nangami yoon kese. boole kook lii ba pare mu toog jël am benn lim bu muy jàng ci nangam. di sikkar ko dugal ci sa tur ñaanal la ko affaire bi sotti kooku sëriñu kot la. ay laaj question boo xam ne bëri na torop ñu mu perturbé bëri na torop ñu mu traumatisé bëri na torop ñu mu jaaxal te mënuñu ko comprendre parce que yàlla nee na moom du toj. te yàlla wax loolu. am ko wax waaw. kenn ku nekk sa jëf moo lay fay. ba pare moom yàlla mu di ko programme yow moom ak lu mën a xew yow moom safar nga jëm parce que yow dama lay def nga nekk bandi kon yàlla dafa tooñ te yàlla du def loolu. dëgg yàlla. dañoo déggul souvent li yàlla wax yàlla neewul programme naa ngeen bon dafa ne li ngeen def lépp bind naa ko lu jiitu ngeen koy def mooy xam naa li ngeen nar a def. est-ce que dégg nga. xam naa li ngeen nar a def. waaw kay ma bind ko xam nga yàlla mënut a umpale. dégg nga wax jooju yàlla. dara réeru mënu la ñàkk a xam. yàlla mënul bind ñu ba pare xamagul li ñu nar a def mu toog di xaar ba xam lu ngeen nar a def. loolu mënu ko dal moom yàlla est-ce que di nga wax ji ngir yàlla. dégg naa la bu baax a baax. yàlla mënul bind ñu ba pare xamagul li ñu nar a def toog naan naa xool ba xam lu ñuy def quoi xam naa ne moom yéen moom ma seet ba xam moom xamagul quoi mel ni comme ñun xamaguma non moom xam na déjà. li war a xew suba. li nga nar a def yow. yow Ndiaga li nga nar a def ci décision bu neen décision bi ki ne yàlla xam na ko lu jiitu bu ko neexee mën na ko bind. yàlla ba mu ne alastu bi rabbikum. ruux yëpp ni waaw. ci biir waaw googu ku nekk ci nga exprimer sa melokaan mi ngi nekk ci biir waaw gi nga wax. li nga nar a mel ëllëg. li nga nar a def lépp. déjà yow ci sa bopp la sa décision bopp la sa jenguk bopp la wala sa jubuk bopp la. yaa décidé loo xamante ni si loolu nga bëgg a def loolu nga bëgg d'abord loolu nga bëgg. avant loolu ngay def mooy li nga bëgg xam nga ki bëgg a gëmadi ki gëmul dafa fekk bëggut a gëm. mais fi nga ki bëgg gëm fokk day gëm wallaahi. xam nga bëgg sa yàlla wax ni du ngeen mën a waar sa alxuraan ji du waar lu dul ku gëm. munoo waar yow rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam lu dul ki gëm. innaka laa tusmiul mawta. wallaahi yow munoo dekkil munoo déggloo ñi nga xam ne dañoo tax duñu dégg. wala tusmiul summa munoo déggloo ñi tax ñi nga xam ne ñoom mënuñoo comprendre. wala anta bi haadil xum yi te nekkuloo ku mën a gindi xam nga fële dégg la wax fii gindi la wax. munoo nekk ku mën a gindi ñi silmax mooy ñi nga xam ne il voit pas. in tusmiu doo gindi doo gëmloo lu dul du la gëm lu dul ki nga xam ne gëm na sama aaya yi. est-ce que dégg nga wax ji. mooy kooku gëm na ni yàlla am na. man xam naa ni ki nga xam dafa judd rek ci xolam. moom gëm na ni yëg na ci xolam ni yàlla daal am na. te bëgg na rechercher yàlla boobu mais xamugu ko. mënugu ko identifier xamagul nu mu koy melal kooku boo dikkee indil ko alxuraan mu gëm yàlla. mais ki nga xam ne dans son cœur déjà moom dafa buggul ngëm affaire da ngay gis ni koo xam ni affaire yàlla ak yonent bugg ci dégg dara bugg ko boo koy wax da nga koy déranger buggul dégg loolu kooku buggul gëm kooku noo koy gindee. doo ko gindi kooku naka la mën a gëmee
kooku nag la yàlla mën a gindee ki nga xam ni bugg la dégg bugg la comprendre. mënul nekk. mooy ki nga xam dafa rejeter la foi bu yàggee yàlla tëxal ko. bu yàlla yàggee yàlla mooy def kii dootul déggati moom dootul xam dootul comprendre parce que buggul lépp mi ngi départ kon ci baatu bëgg boobu départ bi bëgg nga gëm yàlla wala bëggoo gëm yàlla ndax du ma seen borom googu mooy ndax nangu ngeen bëgg doon ma doon seen borom ngeen gëm ba man yàlla wala déet. ku nekk sa waaw dikk feeñal sa biir sa li nga say décision. ci sa biir waaw lépp ngi ci li nga nar a def yàlla xam na ko. yàlla déggee waaw xam na sa waaw gi li mu ëmb. allez ndeysaan. dama lay jox ñetti exemple waaw. bu ne alastu bi rabbukum ndax du ma seen borom ma daan ne ah waaw. sama waaw googu am na lu ca làqu. mooy wérul. waaw am na lu ca làqu. su ma nee wa ilaa ma ni ah waaw moom day waaw. waaw boobu ba tey ci beneen degré la moo tax ne bee. wallaay. ak ki nga xam su ma nee da nga xam ma ne ah waaw waaw. ci certitude la gëmee. exemple la rek bu ma jox ci noonu. waaye yàlla fu mu koy déggee ëpp na li ma wax. bi yàlla ne alastu bi rabbukum rek ñu ne balaa ci la ñu nangoo ñiy gëm ñi dul gëm kenn ku nekk yàlla xam na munul umpale munul bañ a xam. il ne peut ne pas savoir lui. il sait déjà xam na ni yow mais ak lu ñu mën a wax. da ngay lànk. kooku ci yow la nekk sa décision bopp la mu ne kii xam naa li ma nar a def daal di koy bind. ki nar a gëm mu xam naa li mu nar a def daal di koy bind. moo tax bu waxee maa asaabi min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitaabi. foofu mooy partie bi nga xam ne dafa am yoo xam ne décision boppam la mooy sa wërsëg. sa dund ni muy toll ñaata fan ngay dund ñaata at ngay dund. loolu moom la. ak sa wërsëg. yooyu ak lii dal ci kaw ci ay nattu. loolu moom moo ko décidé. moo ne diw moom. lii laa koy nattoo ak lu mën a xew moom lii laa koy nattoo. muy président muy yalwaankat moom lii laa koy nattoo. diw moom mu nekk wàll yi mu nekk sëriñ ak fu mu mën a jaar lii laa koy nattoo. kon donc bu ko neexee mu ne maa asaabi min musibatin fil ardi wala fi anfusikum wala wala ci seen jëmm yi illa fil kitaabi lu dul def naa ko ci téere min qabli an nabraaha lu jiitu sa judd yow. inna fi dhalika ala Allahu yashir. wallaay yomb la man yàlla di nga baat bi bind naa ko li nar a dal ci kaw suuf si yëpp du dikk mukk benn musiba ci yéen lu dul man yàlla bind naa ko pare. da ngay yëg ni kon musiba bi dafa jiitu bind gi. dafay mel ni dikkuk musiba gi dafa jiitu bind gi. yàlla dafa yëg ni musiba gi dana ñëw ba pare mu bind ko. asa min musibatin fil ardi wala fi anfusikum ba soog ni illa lu dul def naa ko ci téere ba lu jiitu sa judd. loolu nag lu ma yomb la. ñu ne ko mais yàlla pourquoi nga programmer loolu wax ñu ko bi nga xamee ne man 1000 francs laay am diw 1 million lay am. pourquoi nga xam loolu ba pare wax ñu ko. mu ne parce que damay bañ yow mi nar a am 1000 francs nga jaaxle ci sa bopp. ku ne nga tam ko dëmm. ku ne nga tooñ ko ni moo tax awma ku ne nga ni moo ma liggéey damaa bëgg nga xam ne man maa programmer ci yow 1000 francs yow mi nar a am million tamit damay bañ nga beew ci sax million ba tax ni ñoom dañoo yaafus moo tax. ñoom dañoo waye di moo tax ñoom dañoo dof moo tax ñoom seen ndey liggéeyul moo tax ñoom seen baay baaxul moo tax bu ko jàpp mukk man yàlla maa programme ci yow million dégg nga wax jooyu. moo tax mu ne nag kon maa asaabi min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fil kitaabi min qabli an nabraaha inna fi zalika Allahu yashir. lu tax yàlla mu ne li kay laa taxsaw ala ma fatakum wala taxsaw bi ma ataakum. pour que doo jaaxle ci li lay rëcc te it doo beew ci li nga am. ndax wallaahu moom yàlla laa yuhibbul buggul kulal muxtalil faxuur bépp nit buy tiitaru. kon donc programme bi yàlla dafa xam nit ku nekk li nga nar a jëf. mu bind ko. te nekkul moom moo la programme ni la yow lii laa lay mel loo. waaye nag li ngeen nar a am ci wërsëg loolu programme am la loolu moo ko pour décider moo ne yow moom temps ngay am ak foo mën a jaar di ko jot. loo jàmbar doo am li nga wërta am loo yaafus di ko jot li sa wërsëg. moo tax Ali ibn Abi Talib ni la sa wërsëg bu nekkoon ci jëw gaynde ñëpp di daw di ko jëli. wallaay waaye buñ demoon ba juróom-ñaari asamaan ngay ut pepp ndox te sa wërsëg nekk fa doo fa gis ndox. wallaay alaa kulli xaal. mais bëgg naa tam ci biir li nga wax noonu ci wàllu wërsëg woowu. bëgg naa la laaj tey El Hadj Makhtar Ndiaye Al Amin. yàlla jox ko wërsëg yàlla na ko yàlla yokk. amiin léegi wërsëg bi ko yàlla jox moom. man Ndiaga Samb may góorgóorlu. ba tey mu jël ma ni ma fukki junni yi moom laa lay fay. chaque weer léegi man. loolu la yàlla programmé man bu sama wërsëg man. yàlla da ko programmé ci loxoom moom wala moom wërsëg bi moom. déedéet sa wërsëg la bu yàlla jaaree ci loxo. kon fat force dafa war a ñëw ci man. alaa kulli xaal moom la cay wërsëgam bariwul di lam ca lekk lam ca naan lam ca sol mbubb rek la jàpp. d'accord. ëpp ma xaalis
waaw dëgg la de. parce que li muy day lekk nga lekk mu naan mu fanaan ci benn lal nga fanaan ci benn lal mu naan ndox nga naan ndox mu lekk ganaar ma lekk ganaar. wax nga dëgg où est le problème. wax nga dëgg. waaye dafay dalal xel. ma ne Hadj Madiama Fall man de denc naa 5 milliards. dana dalal xel. dana sécuriser. dina am loo mën lu mu mën loo dul mën. dëgg la. man mën naa xëy man mi am 5 milliards construire benn immeuble. yow mënoo koo construire. dëgg la. waaye lu ma fa mën a defit mën naa am immeuble du ma ci sax fanaan du ma ci dëkk dama koy romb di ko xool nii ñëpp di yéeg ak wàcc nii ñëpp rek. waaw dëgg la de. waaw maag ñëpp koy bokk. ña ca yéeg di wàcc di yéeg ma it ma ca yéeg di wàcc donc rien d'autre. bu génne woon milliard 1000 milliards bu ko génnee du bénéfice da koy teg ab compte fee ca banque ba tëj ko donc du tere la nga cay lekk ak la ngay sol bu mënoo ko cee paas. wax nga dëgg de. donc léegi nag yàlla day jël benn jaamam. def ci moom jikko yu am dënn ak ubbeekoo tabe gu ko permettre mu mën a jàttali mu mën a tasaare xéewali yàlla yi. yàlla def ci moom wërsëg mu jox ko jaam. soit mu naj ko yàlla nattu ko ca laaj ko àtte ko soit mu tabe ca yàlla fay ko ca yiw àdduna ak àllaaxira